Youssou Ndour naa def Ndour naka yitte baa yaa ci jàmm naka gune yi naka Aïda Coulibaly mu ngi jàmm baa moom mi ngi mu neex loxo ba léegi wallaay Achim sama génn baay dégg naa mën di togg de moom ana Nelson moom mi ngi waay wala mënagul waay moom lii ay ana Birane nu mu def mi ngi ci jàmm Youssou sa situation politique dalaa bëggoon a nettali Sénégalais yi may nga ma ko merci Youssou Sénégalais yi sax laay waxal Youssou Ndour mën nañ ko considérer comme la personne la plus influente au Sénégal, la plus reconnue aussi au Sénégal, n'est qu'une icône mondiale, n'est aussi une personne reconnue au niveau international de par sa musique extraordinaire. Youssou Ndour nekk waykat comme ni mu leen ko waxee dem ba jamono di dox mu ñëw engagé wu sur la langue politique ci langue politique gi daal mu ñëw engagé wu ci scène politique bi walla Achim sama gañ ak baay am na ci droit comme ni ci Sénégal yëpp amee droit c'est son droit le plus absolu ñëw engagé wu côté politique. Youssou Ndour bi mu ñëwee doon politique comme ni ko Kona di ko waxee souvent mel na rajo bu yàqu bool bu yàqu la doon nirool lu war a kaas mu kaas lu jar a wax mu wax nekk ku nawoon lool ñëpp joxoon ko bopp ba ñun sax yaakaaroon nañ ne réew mi dañ ko ko mas a jox wóolu woon nañ ko ko wallaay Achim wóolu woon nañ ko ko jox ndax liggéeykat la yàlla dox muy xeex li fi Ablaye Wade nekkoon ba Ablaye Wade jóge fi bokk na ci ñi ko fi jëlee mu ñëw ànd ak Macky Sall toujours c'est son droit le plus absolu te ñun ñëpp mu la doon xaar ci moom comme liggéeykat la ku ànd bu ànd ak Macky Sall liggéey ñu jàpp leneen day gën a dox Youssou alors mais jamono di dox ba yàgg la situation a changé lépp lu Youssou doon xeex ay cause bi mu doon xeex valeur yi mu doon xeex principe yi mu doon xeex ànd ak Macky Sall war ko continuer di défendre loolu dem ba yàgg Macky Sall wàcc ci yoon maanaam jalgati ba léegi ñu doon ñuy xaar nag Youssou Ndour ban taxawaay la ci amee Youssou Ndour ne pat kenn dégg ko waxul deful déclaration ay nit de Youssou Ndour mastawu leen programme yi fi am di yëpp gis ñu taxawaay Youssou Ndour xamuñ Youssou Ndour lu muy jariñ Sénégal amatul benn depuis 12 ans presque mën nañu wax Youssou Ndour xam nga jëriñoo dara Sénégalais yi ñu ne d'accord loolu mën nañ ko tuddee trahison parce que di xeex benn cause ba yàgg nga abandonné cause boobu mën nañ ko tuddee trahison wala ce qu'on appelle reniement Youssou jàng nga loolu reniement jàng moo boobu jàng ko reniement la tudd da nga xeex benn cause ba yàgg nga abandonné ko dégg ci leneen. Et nous on croit que vous avez fait ça votre pacte là c'est à cause de faveurs de privilèges venant du président Macky Sall seulement. jamono di dem ba yàggati encore ñu gis na nga ne démissionné nga ci APR poste du ministre mais Youssou mënuñu ko tuddee démission de nguur gi jeex na yow tamit nag s'il vous plaît nguur gi jeex na trahison lañ ko mën tuddee encore une fois kon double trahison trahir nga cause bi nga doon défendre encore une fois nga trahir Macky Sall walla Youssou trahison la tudd loolu du démission nguur gi jeex na bu yàgg fii looy démission amu fi dangaa trahir Macky Sall donc xaw ma nag lu ngeen joti peut-être da laa dompat wala mu ñoppati la wala mu fayloo la lempo daf laa fayloo lempo Youssou Macky Sall daf laa fayloo lempo 12 ans yi nga toog fayo mu bëgg la ko fayloo nga bañ xanaa wallaay Achim Youssou Ndour ma xorom uy ma ñaara mën a am dangay ñëw continuer xeex moom mi ngi fi ba léegi li doon xeex boobu ba léegi mu ngi ci jox ko mën ngaa ñëw xeex ko mais bëgguñu nga def ko xeexu politique ndax ñun soxlaa duñ politicien jamais soxlaa duñ politicien Youssou ñëwal ak ñëwal xeex injustice bi nekk ci dëkk bi détenu politique yi nga wax ñu libéré leen de xam naa ne sax ñuy d'ailleurs ñu bëri duñ la déglu duñ la gëm mais xeexal rek noo xeexee baax na xëy na un jour nit ñi accepté waat la Sénégalais moom dañuy fàtte dañuy baal nañ Ablaye Wade baal nañ ku ne Macky Sall mii sax mën nañ koo baal un jour walla Achim sama gañ ak baay Sénégalais yi boo ñëwaatee ànd ak ñoom xeex bi mën nañoo xëy rek baal la
un conseil fecc ma ci boole boo xam fecc ma ci boole xam fekke ma ci boole oublie ko jàll baaxul télé bet fexeel noo fexe ban rectifier seeni erreur ak l'observateur def na nag erreur yu bëri Youssou xam nga ne la ko sénégalais yi di baale Youssou Ndour sa situation nag dafa critique de sa situation moo critique jëm naa koo lëñmet jëm koo lijjante xool ko code gu de critique na daal sa ñëwaat ci xolu sénégalais yi lu metti lay doon wallaay asim lu metti lay doon Youssou Ndour mbaali wergaan yàlla na sa jàmm yàgg yàlla yàggal taxawaay bi te delloo si sa xel waaw jërëjëf ñu ngi lay ziar nag nga di la wax nga nuyu ñu Aïda Coulibaly dégg nga wuy ma dimanche bu fi amee benn dimanche bu libre bu mu toog bu daxin yow tamit def ma signe ma ñëw wallaay asim sama géej ak baay Youssou Ndour moo xorom rek